yóbbaale ma bërëm ëttu waaye xaruma yow ba ya xaru ñàkkal fayda la gën a ñàkk fayda kooka ñemeñ masin ak benn mu métte ma xaar ko bem jot yow mi dawal oto bu saa yooni oto óorul na sa bakkan bi óor yi saa du mat machine lay doon kenn xamul mbiram yow fan ko yaakaare fala lay ore dinga dawal ma bu baax yaakaar ne danga mën waaye yow danga ko ñu ne yoon wi dafa am rab ak lu rab bi bon bon boo yoote mu cande rab bi de lay daw Mama Sall ñu ne yoon wi dafa am rab ak lu rab bi bon bon boo yoote mu cande rab bi de lay daw yoon wi dafa am rab ak lu rab wi bon boo yoote mucc nda rab wi de lay daw oto day may chauffeur bi jàngal long ba côté yolam chauffeur bi jàngal yooni oto day heure may
yoon wi bay bakkan for na
wodi leydi min dey weli joni yo baba kandal yimɓe yani enen fof e dañati hen gari sare min dey weli joni yo leydi min dey weli joni yo Allah sawaji mi nangay simi nangi mi lippay simi lippi awullay sare min dey weli joni yo leydi min dey weli joni yo liɗɗiɗi yoni ndawal ɗo yoni ndiyam ɗam yoni he leydi min dey weli joni yo Allah sawuji mi nangay simi nangi mi lippay simi lippi awullay sawuli mi beyday yo leydi min dey weli joni yo liɗɗiɗi yoni ndawal ɗo yoni ndiyam ɗam yoni fof si tabiima ka darnugol ndam la may bànneex bay gor la ndeysaan yàlla ñu ko jiite jawara Abdou ñu liggéeyee ñoom suñu ngóor a feeñ nañu maytu jigéen ak góor def ci ndànk war na jigéen liggéeykat yi ndoor la waxtaan la ka nga min
ngeen bokkal liggéey dooleetu góor liggéeykat yi nga la si gay Kuma jahan tonan ti jahan la Kuma jahan kulo bi jahan la Baban jahan dongo bi jahan la Kuma jahan kheho bi jahan la Kuma jahan Dakar Njaay jot na yaatu na min jokos ñi may bégal may soxla gërëm naa Yàlla gërëm lépp daal bay ñi ma yaatal damay noppi peex Ndakaar jël benn bés
Dakar Njaay asalam angal muus la ma Yàlla wàcce ma dajek i doomi ndey Fra Ñambla Bacak Aliou Badara Njaay jël ma sito yóbbu nañ maru de Wakam jarale sentinelle ma eka place hôtel Dieu cité Dakar Medina Chayof Lamin Fay Chayof Cité Dakar Studio 2000 ci Dakar Assalam Medina Grand Dakar waa ku ñaay bopp Liberté 6 Liberté 2 ci Dakar ñaay
liggéey ouvrier bi dafa metti ouvrier fonk ko war na dafa metti ouvrier fonk ko war na maçon bi ouvrier la du may kii tabax ministre bi ouvrier la moo xame xam-xam sundekat bi ouvrier la mu jokkale weñam ya ouvrier gastu ko war na te machine defar ko nga kontaane sarpanca tegal liggéey ko ñu dundee ko ouvrier moo yore dunia maçon bi ouvrier la du may ki tabax ministre bi ouvrier la moo xame xam-xam sundekat bi ouvrier la mu jokkale weñam ya ouvrier fonk ko war na ndeysaan yaram wu daw ma yëg ni ñuy liggéey xam na du yàmba ñàkk bakkan am ci yoon tey ak a jafe kon ouvrier ñoo kanjal man dama seen gaañi ndeysaan yaram wi daw ma yëg ni ñuy liggéey xam na du yàmba ñàkk bakkan am ci yoon tey ak a jafe kon ouvrier
Jigi Musa kay kasagal ñu yaa ñu war a fay mbaar njaay am say lenge Jigi Musa kay kasagal ñu yaa ñu war a fay mbaar njaay am say lenge bismillah kasak laa doore doon raam di dem tey doon eno ba ma way feeño ci bésu keroog la ma yaaramu xool jooy dafa ne yàqu naa surtout la liñ dañ bu gentoon ne bala jigi doom la konoon ramu kontaan ba yaayooy njuree kabala jigi gentoon ne nit ku nekk ak xam-xamam Amar sama xama loolu nga war a nawle woo nawle wol wala nawle ër na bala jigi gentoon nit ku nekk ak xam-xamam Omar sama xama loolu nga war a nawle woo bala jigi Musa kay kasagal ñu yaa ñu war a fay mbaar njaay am say lenge bala jigi Musa kay kasagal ñu yaa ñu war a fay mbaar njaay am say lenge mangi bay jak tegala Seex Samba gëwël la li ma jaaxal te ka mecce la gëwël mecce gëwël leen